naa wax Serigne Aline Gueye ni ko bu ngeen doon nit ñu weex ba léegi dëkk boo dem fekk fa seen statut bu ngeen doon nit ñu weex dictionnaire bu ñu ubbi gis ci seen photo waaye comme yàlla tax ngeen di def moo tax ba léegi ñun xamagunu ki jëkk a jàngale mimara te muy arafu arab waaye arab miim rekk lay wax walla mimra waaye ki la jëkk ni mimara pour wolofal ko ba tey xamuñu kan la ba siin mimara liif laam raa ab lonk miim lif guaaj munara liif laam raa ab lonk yaa mimara ku ko sos parce que bu dee arab yi walil xajaaji wa du'ali yi naqtun wa shaklun bu dee arab yi boo ne ku sos tomb ñu ne xajjaaj ñu ni ku sos masque ñu ni abul aswadi du'ali ñu nga leen fonk ba di leen wutalaay set waaw وللحجاج والدؤلي نقط وشكل ñoo xam nañu ko sos tomb xam nañu ko sos masque waaye bërki démb damay nafar liifant léeg-léeg dama koy def ndax dama koy fàtte ba agsi ci tikkent fàtte te rus naa ko laaj wallahi tikkent liif laam adam dellu miin deel ra baajoor taajoor taatànk alkubeer ay ndégal ay ngimintil mag ñi jàmbaar lañu mag ñi jàmbaar lañu ëpp naa bañ a toppatoo ëpp naa bañ a toppatoo bi ma gënee di ndaw
Serigne Abbas Sall bi ñu tudd léegi xam nga pour man deewul, pour man deewul parce que pour man am na ñu dul dee waaw. dañuy waxtaan ci yu mel noonu, gis nga ci la defa ba iyam bi ma leen doon wax mu wax ma ni nabbahta ghafilana allamta jahilana نبهت غافلنا علمت جاهلنا تحذو بذلك فينا حذو دقل تحذو بذلك فينا حذو خير أبا بالقصر ها بالقصر doomu daara rekk mooy alala dute lu nekk na ci dugg wante daara mooy alal ومنبه الغفلان من غفلاته أو موقظ الأسنان من سنة الكرم كيكو وقت ما نجا ديزير با amee Kalachnikov waaye yàlla ko xiir dafa man woy su dee woy nag man rek lay woy ba ma jëkkee dégg sama yëngu-yëngu ca at yële ci wàllu politique ba sama arrestation fi la ko fekk ba mu delloo ñemewul wax ni dañ ma arrêté ndax sama turandoo tax sama maam bu fa nekk bokk ci ak pam te nit ku weex la ñu ko maa xaalu cheikh mu ni ko ixtaara ma xtaara almubarra'u yusufu ñemewul wax ni dañ ko emprisonné ñemewul ko mu ni il a choisi ce qu'avait choisi le prince des innocents, Joseph. اختار المبرأ يوسف سيرى بعاقبة الأمور
kama yara pour wax la ni bànneexu àdduna yépp ñu ngi ci daara bànneexu àdduna yépp ñu ngi ci daara moom Sëriñ Babacar Si xam nga demul Màkka de Senghor daan wax Alaaji Babacar Si ma ni ko demul Màkka mu ni ma nga ni ma ni ko demul Màkka ma jóge Dakar ñëw di ko sees fekk muy àggale téereem boobu mu def ci aj Makka téere bu mu def ci aj Makka te moom ajiwul Makka mu ni ci nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa booba daayira yaa ngi sikkar kur gi fes tay ni nit ñi dey tax nañu ma sàggane sama àlluwa ma ni ko ngay jàng guddi mu ni kon na maa def sama naafila mu ni ko nga séddale ko genn wàllu naafila genn wàll nga jàng parce que ñoo bokk yool ñoo bokk yool ba ni muy wuy ji boroomam bàyyiwul àlluwa ñu ngee jàng dama ko daan wax ni ko danga waroon daje ak université Bagdad mu ni ma bu Maamun ma ni ko déedéet ma ni ko Maamun université modèle réduit la ci université Bagdad ma ni ko Bagdad a toll woon kër goo dugg faculté la dëkk ba yépp di université kenn ku nekk ak sa méthode ci lañ daan wax al uslubu naamari ak bu ibnu Tabatabai ak ya ca des yëpp gis ni Naamari dafa sos moo daan jàngalekat moo tax benn fan lay jàngale ci semaine bésu àllarba comme bésu àllarba fête la ci université yi ñuy jàngale ñépp bésu àllarba la ñuy jàngi këram léeg-léeg nga ñëw fekk lu mat juróom fukki baax la juróom benn fukki baax la téeméeri baax la te booba baax la wax naa ni mooy Rolls Royce àllarba lay jàngale lu tax parce que talaata ci guddi lay tëdd ak jabaram
nee na mooy drogam. bu bër setee ñu defaral ko ndékki buur mu lekk bu suur bu yoor yooree fóor yi yépp daje ci këram mu jàngal leen ci àllarba ji dootuñu ko gis lu dul àllarba dellusi waaye ci bëccëg bi dina jàngale téere lëmb ba mu jeex te njàngaleem dafa leer ba du ñu dellu si di ko ca laaj dara waaye benn talaata xaw ma lu mu doon def rek ba am lu jigéen ji bëgg mu gàntal ko tëdd war a jot jigéen ji fiitu mu ni ko li lan la mu ni ko sam bopp bay metti di bëgg toj te du dëgg kat mu wut garab fu ne dugg indi jox ko mu naan di gën a onk rek mu ne ko waaj yow kat sa feebar bi fi mu dugg baaxul mukk suba lay jàngale mu ne ko sama boppay metti ndeysaan fanaaneem la tiitu bopp te dara jotu ko ñu xëy suba mu boole ko xale bu jigéen bu toll nii mu defaral ko as ndékki ndeysaan mu mos ca ndékki la rek xam ni bii daal du ba mu daan lekk fóor yi yépp ñëw na mu ni insarifu ila al-buyut laysa lakum indi fayda mu ni ñibbi leen amaluma leen njëriñ tey ñu jaaxale nekkee xamuñu woon ni loolooy programme am keroog la leen ko wax ndax existentialiste la xam nga ñoom duñu nëbb waaw seen njàng ca àgg mu ni leen ida kaana yawmu al-arbaa walam alik إذا كان يوم الأربعاء ولم ألك ولم أصطبح فالأربعاء مشوم yoonam Maodo nee na boo bëggee dégg arab ne bu ko jàngee ci fiq waaw ne boo bëggee dégg arab pire bu ko jàngee ci fiq ndax fiq dafa bari kersa du la wax li xew lan la parce que nit tëdd ak jabaram jinaa la ñuy wax booloo mooy lan kooku amul tur waaye turam ci luxa dëgg-dëgg moo di am niiku waaw mooy yi xale yiy dagg ci mbedd mi di tudd ci digg ba waaw ak niiku wante boo ko jàngee ci fiq nag doo ko dégg ndax fiq xam-xamu diine la
dafay rus a wax li xew jimaa rek lay wax booloo nag xamul lan la waaw sunu mbokk ma Moussa Ndiaye jaaji ci Tivaouane waaw di jaay nii ay marchandise ma di ko wax di ko tooñ bëgg nga jaarle tey mu ni waaw ma ni ma ñaanal la mu ni waaw ma ni ko wax ma góor ak jigéen nañu tudd ci arab mu ni mujj góor ak jigéen nañu tudd ci arab ba mujj mu ni yée fàttaliku naa ko sàkkare waloon see ma ni ko boobu la waaye fekk na ci cadre fiqh waaw ayul neena Seydi El Hadj Malick neena luga mooy tojalu xaleel waaw neena luga mooy tojalu xaleel nee na soo ko bañee ci sa lal nee na doo am ko yónni maanaam lu nit yiw lu mu nekk nitu yàlla bu la jàngalee luxa fokk mu wax la musiba ndax lu ne ca digg ba lay jaar sinon doo ko xam waaw ndax ki la ni sakkara walun see rek kooku waxu la lan la parce que sexe la wax ak zakar waaw le sexe masculin la que le sexe féminin la ak zakar wal unsa mais am nañu tur ci luga waaw moo taxoon Ali ibn al-Husayn ba ko Abu Muhammad invité al-Muhallabi ñu daf daan def ay réception waaw lu nekk daan na ko def pour teral nit ñi ñu ngi ko tudde woon grand vizir al wazirul awal ci léegi mu invité ñëpp defal leen teranga guddi gi yëpp mu ngi ci teranga bi ba fajar ñëpp ñibbi bàyyi fa Ali ibn al-Husayn mu ni ko mag yow rekk a fi des mu ni ko waaw mu ni ko kaay ñu toog
ci terrasse bi ñu dem toog ci terrasse bi mu di ko xool ba mujj mu ni ko saaga ma ndey mu ni ko ñemewuma ko mu ni ko ay dimbile ma ngir yàlla rek nga saaga ma ndey waaye mu ni ko axtaaru lmawta ala hada ida chit fa bi sayf mu ni ko waxuma yooyu dama ni ngir yàlla saaga ma ndey mu ni ko dogu nga ci mu ni ko mu def ay rubaxalin bi lawlabin fi xirimil muhallabi ay rubaxalin الذكر اسمه الحقيقي الأير أير بغل بلولب في حرم المهلب في حرم المهلب مردتان ساغا وي دم با ادنا saaga wuy dem ba adduna tukki ba mu ñibbee gis ni piège la bi mu ñibbee mu gis ni piège la moo di chef bu àggagul ci rey complexe ñi koy tax tooñ yëpp du mat chef mu bëgg woon nag Ali ibnul Xuseyn ni ko léegi mat naa chef parce que amatuma complexe waaw gis nga ñoom ci wàllu jàng lu nekk lañ ci parce que jàpp nañ ni jàng jar na lu nekk te it jar na lu nekk waaw amul âge waaw amul lii waaw mel ni boo ko seetee suñu kilifa yi